Mama lover, mama lover. Oh yeah, mom no more. Sama manajer Ibrahim Sal. Ibrahim Sal, siap. Tapi mana Ibrahim manajer di sama manajer Ibrahim ada di Okare kok. Kita bisa bawa tempat. Material sama asisten tapi quoi. Dembisco. Voilà, comme niñ koy gisee rek waa Morolan TV tey dañu seet si benn gaan bu am talent dëkk Morolan. waa Morolan TV seet si ko mu nekk Baye Soulay. léegi ñu ñëw ci yes salaamaaleykum mbokk Morolan TV ñu leen di nuyu di leen siyaar di leen sawdaat di leen wax ne tey amaat nañ beneen numéro ci Rob Galsen dox daje ni ñu koy amee semaine bi ci nekk ci YouTube bi voilà waxoon naa leen la fois passée ngeen seetaan ñu ci YouTube bi da ngay def Morolan TV voilà da ngay def Morolan da ngay def MONT nga def espace def RO2LAND nga def TV comme TV ok ñu commencé tey dañoo jàkkaarloo suñu benn MC bi nga xam ni déjà Morolan xam nañ ko waaw moo tax ñu am accès tey fekk ko fii ci diwaanam muy Dóor waar di Baye Soulay balaa ñuy dem dañuy présenté wu ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci suñu émission bi benn bi Haute des Couture voilà dañ koy présenté ay boy yoo xam ni vraiment dañuy ñaw lu am solo vraiment ñu ngi leen profité di leen présenté ci suñu émission bi ñu demaat ci Zeus mooy Triple M mu nekk gaan boo xam ni tapissier bu mag la day ñaw ay sac yu rafet a rafet vraiment dañ koy profité di ko nuyu ci suñu plateau bi tey jii ñu set si MC bi dafa naa yéen may gis gaan baa ngi nii mu nekk gaan boo xam ni da nga koy gis rek yaakaar ne américain la nekk séeréer Morolan Baye Soulay ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay bu baax waaw di leen liggéey waaw di leen sawar di bëggee ñi nga jàllale sànq na ñu ngi jàpp si émission bi parce que loolu lu am solo la di la ziar sama équipe bi si ginnaaw xam na ñu ngi jàpp si liggéey bu baax a baax di nuyu waa Morolan TV tamit di leen wax ni tamit xam na Baye Soulay la seen doom la doomu Galsen la waaw doomu àdduna la quoi. ok mu nekk Baye Soulay ci suñu biir émission Rob Galsen dox daje tey ñu def découvrir ñëw fii nga xam ne mooy Parcelles Assainies unité 15 ñu fekk ko fii ci biir atelier voilà ñu nuyante ak moom foofu mu yëgal ñu fii ci kaw waaw mooy salle bi ñu fas yéene waxtaan ak moom Baye Soulay mën nga ñu wax lu waral tur Baye Soulay. waaw Baye Soulay bon sama maam lañ ma tuddee kon tur bi dafa ñëw naturellement sama yaay sax bi ma woowee Soulay Baye la may woowee comme Baye la may woowee te man maay Baye Soulay am na ñoo xam ne tamit comme bëgguñu tudd turu paa bi ñu may woowee Baye Soulay noonu la ñëwee quoi comme naturellement. ok kon ñu jàpp ni Baye Soulay seen naturellement dafay ñëw nii naturel voilà kon Baye Soulay mën nga ñu xamal kañ nga commencé def musique lu tax nga choisir hip hop. musique mën naa ni hip hop moom laa ëpp li may déglu. du ma ni damay hip hop kese laa choisir daw ma ci hip hop nag parce que man damay yaatal sama bopp quoi parce que comme nitu ñëpp la xam nga damay hip hop damay R&B damay def sax wuy traditionnel yi wala mais j'aime beaucoup hip hop Galsen quoi xam nga. pourquoi tamit aussi l'américain bi quoi lan moo tax nga jël style américain bokk ci yow. bon xam naa gars yi ñooy gis loolu si man quoi xam nga moom dama bëgg lu clean xam nga damay xëy xam nga def ba mu baax génn yaa ma gën a noonu lay demee rek xam naa day kii ni naturellement comme quand tamit ñoom affaire bi seen culture la si maanaam seen culture la
peut-être moo tax xëy na boo leen di xool yi bon di ngay def lu ñuy def te doo ko yëg quoi xam naa noonu lay ñëwee rek quoi. voilà léegi ñu continuer nga wax ñu aussi lu waral ban année nga commencé def musique. d'abord li waral ma li gën a tax ma def musique mën naa ni Akon la quoi. Akon waaw déglu Akon lu bëri may woy ay woyam ba bon kon ñoom ay doomu jullit lañu quoi man xam comme sama baat bi yàgg na neex. après may woyam ba li nga xam ne di miin ay woyam xam ay. This might remind me of creation. When you're on it, you keep going down. en fait le son boobu mooy gërëm. gërëm mooy gërëm bi quoi yaa ngi fàttali son yooyu ma ko doon di woy nii ay sorry blame it one mi xam nga noonu laa jàppee kii affaire yi nga gis ne bon passion la rek quoi xam nga lu ma. mais je pense yow bi ngay def musique son Akon nga njëkk a imité je pense su ma juumalee. non son Akon yi dama ko doon woy rek quoi. mosoo ci génne benn son quoi. mosuma ci génne benn son. mais am na son moo ciy waaye génne si kanam quoi am na boo xam ni composé waat naa ko mooy gërëm bi comme daf ma marqué composé waat naa ko danaa ko génne fan yii incha allah. voilà léegi ñun ñëw nga wax ñu année bi nga commencé def musique. bon 2004 mën naa ni bon la musique nekk sama yaram quoi mais ba ma ko décidé récemment 2015 quoi la 2015 laa jël 2004 amoon nañu benn groupe boo xam ni man ak mu alias moo xam affaire kii la woon rek quoi maanaam dafa nekkoon yéeg-yéeg si ñun rek mais demuñu si woon bon xuusuñu si woon biir carrément quoi parce que dafa nekkoon loo xam ne existé na mais amul woon doole quoi. ok mais defoon ngeen ay son. bon defoon nañu ay son kii nii rek son amateur nii rek mais defuñu woon son professionnel xam nga jamono yooyu. yombul woon nga def son quoi. jamono maquette la waaw jamono maquette waaw mais après dem naa arrêté ñëwaat arrêté waat mais 2015 la laa décidé après benn 3 ans après ci 3 ans yooyu laa jox benn mixé bu tudd jàmm lay ñaan quoi. ok mu nekk Baye Soulay fii ci suñu émission Rap Galsen ci Morolan TV voilà Baye Soulay mu ñëw engagé wu à 2015 génne ay son yi di tegle ba jur benn maxi bu tudd jàmm laa ñaan mën nga ñu wax jàmm laa ñaan maxi bi nga génnee na album bi ni nga def ba préparé ko quoi album bi da nga ñëw jël titre ba bu pare door a génne maxi bi wala da nga job après tour bi door a ñëw. maanaam man xam nga comme man si jàmm laay doon à chaque fois des fois damay ñaan sax ba nit ñi di ree parce que dama bëgg di ñaan jàmm quoi waaw ree sax mu ngi si biir jàmm. moo tax à chaque fois damay inspiré wu si jàmm quoi même sama entreprise sax jàmm la tudd donc jàmm ji dafa ñëw naturellement quoi mais nag ba may commencé son yi nekkul woon sama bopp quoi mais dem na ba 7e son bi ci la def teaser boobu tuddee ko jàmm laay ñaan man teaser bi nii laay tuddee kii bi quoi projet bi. ok mais difficile na pour nga joboon affaire bi yow yaa produire sa bopp wala dafa am pour la produire. non difficile woon man maa produire sama bopp autoproduction la difficile woon parce que man mooy def ma yomb quoi xam yaa ma fekk sànq may job. man moom damay dóor waar quoi damay dóor waar fii dóor waar fee dóor waar feneen ak feneen yaa ma gën a voilà son yi nii sax ni ngay gisee nii bon amaana sax bu ñu amul temps dina gën a neex nii. gars yi dañuy wax neex na sax mais man dama ko xeeb parce que son yi dama koy defal ay son yoo xam ne benn fan laa koy defal li ma koy jóg 3 ans yëpp bon dama jël sama temps xool di xoolaat mais son yi benn son mën na ko jot si benn fan comme yërëm leen xale yi ak li fay benn fan laa ko jóg ci biir biir ak enregistré ñoom ñaar ñëpp tu vois. mu nekk ñaata son nga génnee. bon kii bi projet bi 10 titres la am. 10 titres la am quoi projet bi 10 titres la am. te génne ko ban année nga ko génne. maa ngi koy génne en 2018 23 septembre laa ko génne. 2018. ah 2018 laa génne 23 septembre. d'accord kon loolu projet bu nekk en cours la ñoo ko déggandoo mu nekk Baye Soulay fii ci biir Morolan TV mu génne album tuddee ko jàmm laa ñaan mu nekk album boo xam ne tey jii gaa ngi koy consommé am na 10 titres yi dañuy ñëw Baye Soulay après wax ñu lu waral. mu tuddee son bu ci nekk ak titre am mu ñëw méngoo turu album bi nekk jàmm laa ñaan ñu ngi nuy wax si suñu bro yi gars yi fi am gars yi soo ñaari kër. ñu ñëwee sama waaw Khalil Okar sama ñaari ñaar Ibrahima Khalil gars yi sànni ci kàddu boobu jàmm laa ñaan. oui salaamaaleykum waa Morolan TV
ñoo ngi leen di ziar yéen ñëpp di wax ne seen doom moo toog nii Baye Soulay nekk artiste boo xam ne dafa neex a àndal artiste boo xam ne mooy inspiré boppam moom mooy jox bindal ay bopp ay texte kon artiste boobu day neex a àndal parce que tey doo xoolee rap Galsen la majeure partie ay texte jàmm la ñuy ñëw di rafetluwaat fii nga toog nii léegi doo ko waxee léegi texte léegi mu bindal la benn texte. mooy loolu yombul ci Sénégal. doon la ci moom quoi doon la ci moom c'est naturel. moo tax dafa nekk artiste boo xam ne dafa neex a àndal dafa neex a favoriser mais li si kanam doo wuti barke benn. jàmm laay ñaan bi nag moom dafa ñëw baaxal lu record quand même parce que doo xoolee day parcelle 1 2 26 ñëpp jàmm laay ñaan yi parce que dafa nekk titre boo xam ne Sénégal da ngaa soxla jàmm nag yi toog Sénégal moo soxla jàmm àdduna bi moo soxla jàmm te loolu lépp ci moom la kontaan nañ si baax a baax. joxal beneen xalil bi xalil nan nga gisee jàmm laay ñaan ak ni ngeen di joobee seen artiste bi. avant tout da leen di bëggee di rafetlu di ñëw bi ngeen ñëw ci Baye Soulay da nekk doomu Morola parce que lépp man fii la ma fekk comme boobu mun naa wax moom lu bari quoi voilà di leen xamal ne rek Baye Soulay seen doom la seen jabaat la seen rakk la seen lépp la wala nga jàppale leen ko war a jàppale wala nga jàppale leen ko war a jàppale di leen waxal ne nag bon lii nii début bi la rek parce que comme ni nga ko waxee tout à l'heure mënoon naa gën a nice parce que dañoo xaw a yàkkamti sax ndax li nekk ci moom la man dafa bett parce que musuma xam ne moo waykat mais day wayantu mën a kii am na talent bu làqatu ci moom xamul nga fat mën na génne benn son day dégg nga wax benn wax sax mën na ci génne benn son bi fee am loolu mooy yàlla la voilà kon donc dañ koy gën a encouragé di ko wan ne affaire moom amul demi mesure quoi li nekk ci yow da nga koy wane voilà muy loolu te du ko yàqal dara parce que àdduna boo ci nekkee da nga war a bëri ay porte yoo war a jaar pour am rek benn carré bu ñu la war a tëj quoi comprendre nga quoi moom bu ko neexee def lu ko neex bu ko neexee woy mbalax suba bu ko neexee mun na yàlla may na ko quoi xam nga quoi kon donc moom day facile pour ñu wax ci moom ay mbirum artiste la bon xam nga quoi artiste la quoi moment fi ñu jaar di fa jouer yëpp dañuy pare gars yi di apprécier vraiment li ñu def en plus dafa neex voilà loolu la parce que daf ko mën daal lu def daal pour résumer quoi ba ci kanam. ok Khalil Carré nuyu nañ leen bu baax a baax nekk ay gars yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw Baye Soulay di ko jàppale ci yenn bagages yi Baye Soulay nekk doomu Morolan nekk aussi doomu Njaay Bopp voilà gars yi xam nañ ko ne xam nañ fuy Njaay Bopp xam nañ aussi fuy Fambassege kon Baye Soulay gars yi miin nañ ko bon di profité aussi ñu seetaan benn vidéo bi nga xam ni Baye Soulay moo ko def son bi tudd yërëm leen xale yi mooy yërmande dañuy profité seetaan ko ñëwaat fii ci Morolan TV. kenn bëggul sa doom di def lu bon kenn bëggul sa doom di wax lu bon kon jàppale leen xale yi yërëm leen ndaw ñi kenn bëggul sa doom di war di tooñ kenn bëggul sa doom màgg dem kon xelal leen xale yi ñoom ñooy ëllëgu réew mi xëy na dundin beneen sonal soppi leen ay kilo sàcc ak rey mën na ñàkk doon seen jikko saay saay lu ñuy bàkkoo ñàkk jàmm tax ñu nekk si mbedd mi ñàkk koo tax ñuy fàq di fanaan ci àll bi kër yi ñoo leen budde mbedd mee leen fat xëy na lii ya tax seen xol yi xatoo tax ñuy dundee dundu àllem wala Brooklyn ñàkk yaakaar bi law fépp lii ya tax duñu xoosale kenn bëggul sa doom di def lu bon kenn bëggul sa doom di wax lu bon kon jàppale leen xale yi yërëm leen ndaw ñi kenn bëggul sa doom di wax di tooñ kenn bëggul sa doom màgg dem
kon xelal leen xale yi ñoom ñooy ëllëgu réew mi na nguur gi bàyyi xel ci ëllëgu ndawu réew mi ndax ndaw ñi kat ñooy yori réew mi na mag ñi yërëm ndaw ñi respecté leen lii su amee jàmm ñu am lii su amee ñu am ndam lii su amee jàmm ñu am lii su amee ñu am ndam koo sut xel woo ko yedd ko yërëm ko xëy na bur bi bu ci àndee ci soppi jikko kenn bëggul sa doom di def lu bon kenn bëggul sa doom di wax lu bon kon jàppale leen xale yi yërëm leen ndaw ñi kenn bëggul sa doom di wër di tooñ kenn bëggul sa doom màgg deng kon xelal leen xale yi ñoom ñooy ëllëgu réew mi kenn bëggul kenn bëggul kenn bëggul kenn bëggul kenn bëggul jur doom ju bon kenn sakul kenn sakul kenn sakul kenn sakul kenn sakul jur doom ju bon kenn ñaanul kenn ñaanul kenn ñaanul kenn ñaanul kenn ñaanul jur doom ju bon voilà ñu ñëwaat ci suñu plateau bi fekk Baye Soulay ñu seetaan vidéo boo xam ne dafa am solo mu nekk vidéo boo xam ne da ciy woy yërmande voilà yërmande yërëm leen xale yi mu nekk son bu am solo Baye Soulay ñëwoon ñu carrément sa album bi nga décortiquer son yi quoi loolu soxla nañ ko son bi surtout son bi ñuy déglu nii mu nekk son yërmande. waaw son bi mu ngi tudd yërëm leen xale yi man sama enfance dama nekk ak ay xale quoi. ok dund naa dund boo xam ne amoon nañu ñàkk yërmande si man ba ma demee ba màgg loolu ma ñàkkoon man bëgguma xale yi tey ñàkk ko beneen bi mooy toll nañ si jamono yoo xam ne tey dañuy déglu sa xale yi xale ñoom ñooy mag yi ëllëg quoi maanaam tey jii réew buy dox ëllëg ci xale yi nga koy xamee kon ndaw lu am solo la. man fi may profité di laaj da nga ne maanaam yow sa dund bi ngay nekk xale tout temps gi ngay nekk tout temps da nga xaw a souffrance maanaam bëggatoo xale yi léegi mën nga ñu expliquer yan genre souffrance la. non loolu jaru ko mën naa man ci daara laa nekkoon xam nga daara rek boo fa nekkee jaru kii quoi loolu la voilà daara laa nekkoon te maa ngi woon ci mbedd bi. ok donc bon jàng naa lu bëri quoi. mais gémmoo xale war a dem ci ay ndongo daal yooyu quoi. bon gën naa ko mais am na côté bu baax am na côté bu bon quoi. ban côté moo baax ban côté moo bon. côté bu baax bi mooy di nga xam àdduna di nga xam àdduna ba pare boo màggee di nga xam lu bëri quoi dina la jàngal tumuranke ba góor moom tumuranke rek ëllëg fu mu demee dina ko mën a dund quoi. côté bu négatif bi dañ ciy laal tuuti rek ñu bëri na tey jii nekkul jàng rek dama war a tilim quoi li ñu tey tout le temps beneen bi mooy tey jii amoo képp kenn ku lay wax dama boros ak téeméñ bi amoo kenn ku lay wax dama def lii am na ay affaire yu bëri quoi am na affaire yooyu dugg si mbedd yu bëri tey jii da nga nekkal xamu ko peut-être moom nekkul si coobaram jamono moo toll foo xam ne amaan na moom ci kër ga xam ne li xew si mbedd mi quoi ak yeneen ak yeneen quoi. yéen kon gis nañ ne carrément yow fi ngay waxee mooy daara bañoo ndongo daara am mais li ñu leen war a téye moom moo des ok ñu ñëwaat ci beneen son boo xam ne aussi yow yaa ko def ci biir album bi ñu découvrir ko ci après yërmande bi ñu demaat ci beneen boo xam ne yaa ngi ciy woy mbëggeel. waaw bi fee sama soxna laa koy quoi. ah bi fee ok Baye Soulay dégg ngeen ko nee na. waxaale ko sama soxna laa koy woy. nee na marié na te soxnam lay woy ah. Baye Soulay ñu bàyyi la nga waxal ni son boobu. waaw soo bi fee la maa ngi ciy woy sama soxna
waaw soxna Khadija xam nga ñëwoon tamit soxnaam Khadija la tudd muy jigéen ñu mën góor ak jigéen ñi moo comprendre ñu moo buy dox ci samay waaw daal quoi moo tax ma defal loolu te ñaar sax laa ko dóoral bi daal di clip beneen bi waaw beneen polygone bi daal signé de waaw nañ kii son bi ñëw ah. ñu xool clip bi ñëw léegi. ok ñu dem seetaani deuxième clip yi nga xam ni Baye Soulay génne na ko tuddee ko bi fee nee na séeréer bi lay woy Baye Soulay yow woo yaa ngi lay déglu de jaajëf ñu dem kii suñu réalisateur mu may ñu son boobu ñu déglu ko bi fee. Darling, I love you, I love you, I love you, I love you. Dema xiifoon naw bel nga yekkal ma cofeel. Baby, mon amour, ma vie, je t'aime, ma boue. Je t'aime, ma boue. Marona no bel nga nanal ma fidèle. Monday morning me fair, darling, all I want is you. All I want is you. Nanduma won Nobel, yeah, ma konandal. Dema lotel won bogel, yeah, ma kodundalal. How ma won luilo. Baby yaa ma ko xamal baby bim la gisee la awiyee manuma xam lu lay mette ndax sa jàmm ju bare foo tollu yaa ngi ree ndax sa jàmm ju bare dema xiifoon Nobel nga yekkal ma cofeel. Baby, mon amour, ma vie, je t'aime, ma boue. Je t'aime, ma boue. Marona Nobel, gananal ma fidèle. Monday morning me fair, darling, all I want is you. All I want is you. Tout Monday morning, je t'aime. Comme la fin avec son crème. Def ma nu ñuy def ice cream. Baby yaa ma moom. Sama yëf jox ma li ma moom. May sa yëf jël ma yaa ma moom. Let 'em talk, let 'em hear. I'll be loving you. Jox ma sama lépp bu ci bàyyi leen na waaw. Jox naa la sama lépp dara du ci rax ndax ñu mën a dund oh la la cause yaay sama aljana. Dema xiifoon Nobel nga yekkal ma cofeel. Baby, mon amour, ma vie, je t'aime, ma boue. Je t'aime, ma boue. Marona Nobel nga nanal ma fidèle. Monday morning me fair, darling, all I want is you. All I want is you. Je t'aime, ma boue. Mama t'encore non. ñu ñëwaat ci suñu plateau fi nga xam ni mooy fii ci Parcelles Assainies unité 15 ñu seet si benn artiste boo xam ni dafa marqué Morolan parce que dafa ñëw woy ay woy yoo xam ni woyu séeréer la bu traduire ko génnee ko beneen version boo xam ni vraiment day neex déglu ci album bi Baye Soulay ñu ñëwaat gis nañ la aussi nga woy ci woyu séeréer boo xam ni dèjà woyu cosaan de reptane mën nga ñëwaat ci son foofu nag laa juróom ñëw ci séeréer. lu mu wax séeréer wala mu wax
bon son bi mën naa ne côté bi may waxee jàll na bu yaa ngi ñu ngi liggéey côté boobu rek laa wax fii son boo xam ni dafa ànd ak li may wax comme lan la bon bëri na dëkk dama ko jël waxee ko sama côté sax parce que ñu bëri dañuy wax ni xanaa sa mère dafa bëgg a maye sa si man non demewul noonu dama ko wéyal noonu ku nekk mën na jàpp ni mère la rek quoi amoon na am kër boo xam ne bu fa duggee rek mère kooku moom parce que jamono yi bëri léegi boo duggee si kër di ñaan soxna bi ñoom xaalis bi ñu njëkk a xool quoi des fois xale bi da ngay am ku yaru koo xam ne dafa bëgg xale bi mais ñoom xaalis bi la ñuy xool léegi des fois ku yaru kooku la man sa doom boo koy may ko am jom quoi bu ko may ku yaafus ne parce que boo mayee sa doom boo yërëmee nit may parce que doom mag bi nee nañ sa sëy bi ñu yalwaane bu la bett mais boo gisee ko am jom bu jaree sax nga jox ko léegi nga may ko ci soxna nga xam ne kii yàgg-yàgg ñu génn si lii ko war a def waaw moo tax may laajte ay question yàlla na bu comme ça ñi nga xam ne dégg na séeréer may wax ni si son bi lu ñuy bëggee góor ay question la quoi est-ce que xaalis lu ñuy bëggee góor est-ce que mën a joxe la waaw ainsi de suite quoi loolu laa doon laaj ci question yooyu. léegi yow pour yow jigéen ci lan lay bëggee góor pour yow. bon jigéen dafa war a xool ay qualité si góor parce que góor tamit kenn mënu xam doomu aadama quoi mais tamit li ñuy wax rek bëri nga boo fekk mu nii amal na déwén moo newoon ci biir war a jaaral ci quoi. waaw maanaam nit ki même boo ko xamul à 100% sax bu amee moyen mën nga ko jàpp quoi góor mën na yëngu nit te moom déggu quoi xam nga mooy l'essentiel bi quoi leneen lu ñu ok gis nañu aussi ci biir album bi wala son bi nga woy moom maa def naa newoon ci album bi. si mi ci biir album bi ok. voilà nga ñëw dañuy ñëw rek xaw a bon ñëwaat ci suñu cosaan Baye Soulay mi ngeen gis nii séeréer la donc nga amul comportement séeréer comme ni ñu koy waxee mais séeréer lu ndutt da nga gëm ni séeréer lu ndutt yow lan ngay wax ci séeréer en tant que Baye Soulay. nee na man yoruma comportement séeréer dama xawlee ko moom mu ngi sol bëri sol ay jóom sol kabam. nee na ma yoruma comportement non man moom gars yi séeréer waaw mais xam nga instant yii moom mondialisation bi la rek xam nga waaw temps bi moom mooy loolu. waaw instant yii boo déggee son bi mooy naan koy wonu tee somi faxaay lo boo am na boo yoo xam ne dañ may wax di moom bëggul morona bi ñëw morona fi xam nga dama fekk may ñëw. ok pourtant bàyyi naa ay client ci suuf ñëw waxtaan ak yow lépp ci job bi la bon xëy na xamuñu lu muy dund nekk mais tamit bon yàlla xam na quoi te loolu jël explication bi imi nii de dëgg la man nekkuma fii mooy Morola mais na xalaayoo man fàttewu ma Morola fàttewu ma tamit ñu fa nekk te maa ngi leen di waajal loo xam ne yàlla du ma ko may na leen ko jox te du ma fàttaliku dara si lu ñaaw te waxuma sax nit day wax si man lu ñaaw quoi mais des fois damay dégg ay wax xam ne jiw xamuñu ko nii dafa war a ñëw Morola yi mais loo gis rek dafa am temps quoi man bëgguma yàkkamti dara mais Morola maa ko gën a bëgg sax boppam moom si boppam. léegi nga bëgg Morola Baye Soulay foofu dama ciy kontaan parce que yaa ngi génnee album depuis mois de septembre ñëwoo benn yoon def benn concert Morola wala waa Morola yëg ni seen doom Baye Soulay génnee na album loolu erreur de staff la wala nu mu demee na wala yow maanaam boo gëmee ne bëgg nga Morola génnee album nekk doomu Morola war nga mën a dem présenter sa album dafa dem ay concert wala loolu am na. man ñëw naa fa 2 fois ba fi ñëwee first time bi ñëw naa si concert bi Dërëm Nasi ñëw naa si concert bi waaw ñëw naa fa presque dafa waxtaan ak gars yi jox leen son yi ñëwaat naa fa tamit ñëw si rajo bi n'est-ce pas yow xam nga si daal beneen bi mooy nag comme yéen a ngi si job yéen ñii waaye wax yéen waa Morola moom mën naa leen may sax ñun ñoo Morola ok. non yéen ñi féete foofu quoi. voilà man tey jii yéen si yéen la des man laajuma leen dërëm laajuma leen ñaar dërëm bu leen paree ba wér leen. non yow yaa génnee sa album. te yow am na lu mu doon waajal. non yow yaa génnee sa album war a dem def sa promotion biir Morola comme ni nga koy defee parcelle ni nga koy defee yeneen affaire yi. mais promotion loolu yow la concerne war nga mën a dem jël sa stade bi ak gars yi. loolu waru mën a am. mais ñoom ñu ngi ci sax parce que. mais loolu sax moom. waxtaan nañ si. yow yaa tax ma dugg si rajo yi ay Zik FM Thiès ak gars yi fa fu ma jaar yow dina waxtaan n'est-ce pas waxtaan nañ ci bu war a ñëwee am na gàllankoor affaire yi. waaw mais loolu dañ ko war a wax. mais wax la ko wax Morola wax la ko wax. waaw Morola dama ni Baye Soulay gi nii seen doom la waaw te xoolal amul lu ma leen yéenewul fii gars yi amoon di sax dañ ma naan
mais pourquoi ngay yow ngay nekk fii temps naan ay Baye Soulay du Morolan bu demee sama Facebook Baye Soulay du Morolan nga la fekk parce que man Morolan laa dëkk mais teewul nag dama respecté waa 15 ak ñi ma nekkal fii parce que tamit chaque jour suma xet su ma yeewoo ñoom laay gis sama bopp bu méttee sax ñoom laay njëkk a gis naam parce que dama bëgg sama waa dëkk mais tamit yéen def leen dara pour Baye Soulay dem leen ci YouTube ngeen def Baye Soulay TV ngeen seetaan samay vidéo partagé ko dem Facebook Baye Soulay officiel Instagram Baye Soulay officiel man nekk seen lu ma mën a partagé dama koy partagé boo demee samay dossiers yi ci suuf Baye Soulay rek nga fay fekk xam nga Morolan rek nga fay fekk sax. yesaay mu nekk Baye Soulay bu Morolan Baye Soulay bu Parcelles Assainies unité 15 Baye Soulay bu Sénégal mën ngeen ko voilà ok Baye Soulay bu États-Unis Baye Soulay bu Akon laa koy Baye Soulay bu Akon Baye Soulay mos a gisante ak Akon. non Baye Soulay mosul gis Akon mosuñu gisante ko. mosu leen am benn link ci internet wala yooyu quoi. bon ñu ngi koy am mais ay kii am rek ñoo may toll quoi mais xam naa yàlla ñu gisante incha allah. d'accord loolu ngay dem ñu fexe déglu si son comme ça ñu mën ko invite voilà mën a Baye Soulay yow musique mos na laa tukki yow. musique waaw mais tournée nationale la quoi tournée nationale laay def ci sama son yi génn ko ci Sénégal quoi. tournée nationale comme. tournée nationale comme nga dem ci région yi. yow yaa ko defal sa bopp wala nit nga topp. man dama ko defal sama bopp taxawaat dama ko doon ànd ak ay artistes yoo xam ne dañuy soxla dañ may soxla comme ça soxla beneen artiste ñu dem ci yeneen dëkk yi dugg affaire yi mais parce que xam nga mbay moom xam nga rek sa weewu tànk quoi maa ngi tàmbali tournée nationale après tournée internationale incha allah waaw te bëgguñu wax quoi yàlla wax incha allah. voilà mu nekk Baye Soulay aussi dañuy ñëw xam naa ni li ñu dese ci temps bi bëriwul mais Baye Soulay ñu ngi wax rek sa comment dirais album bi ñu ko génnee yan revenu nga ci am ba xam génnee na njëgam dañ ko produire sa bopp wala CD yi nga génnee yëpp jeex na voilà nga wax ñu daal ci mixtape bi quoi wax ñu ci réussite bi quoi. waaw mixtape bi alhamdulilah parce que autoproduction bi li nga wax tey jii man maa ñeme defar sama bopp jaayal sama bopp parce que xam naa ko jaay te jaay naa ko samay nit yu baax. waaw loolu moom vraiment yombul quoi yombul. jaay naa ko ñoo xam ne sax xamuñu ma donc ba États-Unis am nañu ko jënd Italie am nañu ko jënd France am nañu ko jënd parce que maa ngi ko doon jaay affaire kii via électronique quoi maa ngi ko doon jaay si via net bi. ok donc bon alhamdulilah quoi génne na lu raw sax bon lu mu si doon xalaat quoi waaw génne na loolu lu mu si doon xalaat franchement. mais pour am na réussite quoi pour yow. waaw am na réussite beneen bi mooy côté ci rajo yi ak télé yi bon sama manager yaa ngi dañuy def démarche tout le temps. ok dañuy yóbbu CD yi te xam nga ñun du ñu liggéey suñu bagage ba pare ñëw di fay télé ñu koy tegal dëgg la yoon na ngay booster sa yenn affaire bi ba gën sa produit normalement. da nga war a ñëw gars yi ñu waxtaan ak yow xool li nga yor lu baax la maa ngi si nuyu kii de passage mooy. DJ Zako borom baax la ak DJ Yves mooy waa FM franchement moom jaar na foofu gars yi ñu toj son yi par benn ñu parce que RDV jaar ay Zik FM xam nga gars yi jàpp ci bu baax TFM tamit dañuy jàllale kii bon daanaka ñu ko jàllale mais li des rek mooy xam nga artiste bi taxaw ci bon plateau yi def xam nga promotion album quoi promotion mixtape ak son mbooy xam nga. mais fii nii au niveau Dakar daf ko ci sa promotion daf ko ci benn show boo xam ne yow yaa ko organisé. non actuellement Dakar defal na benn show franchement parlé mais damay dem ci show yi récemment dem naa fii nii. dañ lay invité quoi ci ay yenn. waaw dañ may invité wala mu nekk yoo xam ne benn compilation boo xam ne dañuy dem foofu rek que dañuy foofu benn affaire mais Baye Soulay en personne dafa mu benn affaire te ñoom ñu ngi waaj quoi yaa ngi Baye Soulay kon sa dernier kàddu ci côté promotion album bi après ñu mën ñëw ak yow ci yenn ñëw ak yow ci lu ñu naan mooy séeréer bi sama dernier kàddu mooy yaa ngi may laaj léegi ndax def naa concert dafa bëgg concert parce que bëgguma sax def concert Dakar waa Morolan naan saa waay muy Dakar bi kii Morolan lay njëkkee def sama premier concert incha allah te yàkkamti ma ko. voilà te su ma ko dóoree ba pare c'est là ñu continuer la daal parce que am na yenn son yu génn sax ne dama ko téye ba yii ñi gars yi xam ne sama liggéey ba pare quoi. en plus ma souligner benn bon parce que man
man damay am ay genre ay nit yoo xam ne dañoo nekk ci région mais boo xoolee région bi sax ñoo gën a déglu Baye Soulay que Dakar. xam naa ne parce que gis nga son yi man damay dem ay dëkk ay camay buloon dama bëri seen diw mooy diw c'est-à-dire moom son yi lañ gën a xam ko sax moom jëmm ji. xamoon na comprendre voilà ça montre que ne comme moom nit ñi ñu ngi koy jege nit ñi ñu ngi koy déglu te li muy way dafa intéressant son yi du question de mbiifee la ay affaire de yërëm na xale yi seulement dafa bëri ay produits yu am importance yi nga xam ne moo nekk ci biir mixité bi am na Sénégal am na Yaaso am na Morolan am na mbiifee am na I love you am na boo nga xamante ne tamit Stay with me bi ak Sénégal bi nga xamante ne monde bi fi mu toll nii. fi politique bi toll xam nga te saa yi ci génn benn son boo xam ne. dafa am conscientiser politiciens yi conscientiser si population bi nga xamante ne que ñoom ñooy voté parce que loolu dafa am important aussi si balaa ngaa teg. nga laaj ko ci tuuti pour mu expliquer aussi tamit nit ñi naka lañ war a mën a def ba affaire yi mën a jaar yoon parce que Sénégal ñun ñoo ko mën a defar quoi. voilà du diw moo jóge fee ñoo fii du diw mee jóge fee ñun suñu bopp moo ñoo ko war a mën a defar. jeex na kon son boobu dafa naa pare na son bi ngay wax ni mi ngi ci mystère bi mi ngi ci mystère bi dañuy liggéey lu ñëw lépp. waaw may ci benn accoplage ñu gis. Sénégal c'est Sénégal nañu jàppoo réew mi mën a ne inshallah buñ ko defee réew mi mën a ne nañu déggoo bañ a réeroo réew mi mën a ne yéen mag ñi ak ndaw ñi bu ñu tàyyi si réew mi ñoo ko moom nguur gi tam nañu liggéey bañ a coowoo ndax du fay parti au pouvoir opposant na ngeen bennoo ngir yàlla bu leen réeroo sinon coow lay bare réew mi daan na metti lool mam des ak sagoom lu nekk fi xew ñu noppi ñu ngi ñàkk li ñu moom ñi waral askan wuy xaddee ndaw la wuñu leen ñi mënoon na yàkkand ak sago safoo nañu leen élection yi jege na yàlla jamaam Sénégal nit ku ne fi nga far yaa ko xam waaye c'est le Sénégal qui yesaay dañu jàppoo Sénégal déglu nañ ci son bi nañ ci way Sénégal lu am solo voilà léegi Baye Soulay ñu ngi ci jamonoy campagne une semaine campagne bi def naa yow kan mooy sa candidat. sama candidat non gars yi xam nañ ko gars yi xam nañ. Baye Soulay kan mooy sa candidat. ah mais loolu jarul wax fii gars yi xam nañ sama candidat. gars yi xam nañ gars yi ma xam ne xam nañ sama candidat. Baye Soulay amul candidat waa Morolan TV Baye Soulay amul candidat. ku bëgg réew mi mooy candidat am. waaw ci réew mi. Baye Soulay en tant que artiste. mais nit ñi nañuy. non wax ma rek kan mooy sa candidat. nit ñi nañuy lire programme ñi lire programme. lan mooy kan mooy sa candidat Baye Soulay. ma wax la nit ñi dañuy lire programme boo lire programme ba pare boo ko dalee kooku sax même bu def li ko war ëllëg booy waxtaan ak sa borom sax nga xam ni kii lii ak lii moo taxoon sax nga voté ko non da ngay am lay quoi. man programme lay voté aw ma candidat. jeex na Baye Soulay nee na amul candidat daa xam ne dimanche 4 jours moo ci des pour ñu dem ci baatal bi voilà xam naa ni Macky Sall wala Sonko ça dépend Baye Soulay fi may tëj ak yow damay ñëw ci yow li nga naan li Pape Ndour maa wan a ndul muy wax boo xam ne di wan yi nga xam ne ndax solo lool di séeréer mais Pape Ndour maa wan a ndul fi gëmbëre wan fi may li Pape Ndour may wan a ndul mooy ndul maanaam séeréer laa nàmp séeréer laay wax su ma déggee tradition bi loolu. séeréer laa wax dëgg yàlla moo la olof. waaw damay wax tradition pour ñi ñuy dégg ñu xam ko n'est-ce pas. ok waaw man Dakar bii damay xàmmee ba tey maa ngi Dakar te yéen gënu leen ma dégg séeréer yéen naa leen séeréer. Adja sama cameraman bi yaay suñu arbitre ah
gars yi li ñuy wax moo xam naa seen yoon nekk. dégg nga séeréer de. dégg nga séeréer la. waaw séeréer de. mais Bab Ndut may wan a Ndut. mais Bab Ndut may wan a Ndut. fi Gempari wala fi Gema yi. Gempari kay. nga fo wan so daa fi wax fi hinu di fi kin di fi cedimo yi fi baba yi. Bab i diyane ja yettigo ja moom jaamu yiiriyo kawon to waaye sombe mi so mu koy sëñ Moussa am séeréer mi gin famba seega mi heno Souleymane waaw fofa yoodi fi cedimo yi baba yi. mi termo ye baba di fa woni yuɗɗi yo kam ɗi diyani man i jaamu wulloyna kala wona basa mu seeso won fu jurwoyi yaasa mu seesori won yenn saa sa wona meeru sa yin di imɗi seeri jam mono ɗo ɓe fon di wiɓe mon mu seeso woni yiiɓa yiifu musina woni nek minen mais lahga sorone mari geso inchallah Baye Soulay fait artiste won question iñe mbaɗa bindit ƴeede wuli nga xam ne fi question foɗɗe yu daafiwa foɗɗe yu afu foɗɗe yu fi limuɗi caccu foɗɗe wayu kono fi yecceni moom Baye Soulay yehira ceni mo Baye Soulay yehira ceni mo ba fo nera ay luhuloho kelawol sa na mono mera ceni mo ja ɓaha ino mono laada fe mero ibara mo ni na yuni kalawona Baye Soulay yi ceni mo jaade mais Baye Soulay wonoyna yin sama gars yi Baye Soulay seen artiste bi daanu si sama question. léegi ñu fa fii wan soo YouTube di séeréer bi yéen ko nebaɗi séeréer bi. so yeeku so nebaɗi séeréer bi mais wona yeeku so nebaɗi a yeeku so nakkata ɗum yeeku so nebaɗi séeréer o ñeeru par ce que wo jaa tu ɓoy fo oto rek nekk a maasi waaw maasi jaa duune laati yolu pago o ñeerute ɓoy la yi hewrade yin ac habrade yino da bidite maske de idoy amana mi yende way ya fi man hoko sanen te bo tu wade yen law tigi yenga bidi tie jabana lahbera bo tu wade min hen yino bo tu wade yino lay ko be mas be dan to ga be mas be dan hone ave mas be dan me mas ko min hon yino yen khabra mo la yino di fi mani iñe projet ne hew mo la jaddu yen min na ham wa yen bi yen min wa pakit affaire ta ba il faut yen do yen ni ba wa dal mi re di ne wa sa bi mo la ko mo la bu wa ta fa ta non trom ne yen na ka sen yen na ka kala won sene da be hatti be ay ta fi le yahi ta rek mo narna hujni fi le ba ay ta kala won ya hewa ena negro ni kira la don nyamwa be bahmi ma aj fi wala ma aj fi pawadi won gede morom ne ja kudoy gi morom e af ko sa hono takuli ya ulil albab so mona yigo hel boyelo no fa kon boyelo no fa la ñirul boyelo no fa sa wo ñiro batwa rek way min imit pang de won fa ko waaw fay tagé bi Morla TV be Morla man wala xam mana taxaw boy Morla TV mana tagé do ko be yew dana be ko publicité bo xam no yi nga bité sax parce que mbiri la ko waaw da mi koy di Morla man lay may ak gin yeen mu pagé ni nekk inshallah dem na ko voilà mu nekkoon Baye Soulay mu nekkoon suñu invité bi nga xam ni moom lañ seet fii ci Parcelles Assainies waxtaan ak moom lu jëm ci wàllu projet mu nekk artiste boo xam ni dafa gëm boppam gëm lu muy def xaarul kenn ci daan loolu man maa ko mën a seede parce que sama frère la jàppante nañu lépp lu moo xam ne mi ngi ciy dugg da ciy waxtaan ak man taw gis naa ni carrément moom engagement am xaarul kenn ci daan mi ngi jox yàlla def mu génnee album mu tuddee ko jàmm laay ñaan Sénégal yëpp daj ci voilà région yi sax dañu fexe nañ xam kan mooy Baye Soulay album bi dugg na fu ne loolu vraiment ñu ngi ko ci encouragé di ko ñaanal di aussi di ko ñaanal aussi moom ay album yoo xam ne day toppante voilà lépp loo xam ne aussi bëgg na ko ci biir village am Morona yàlla def mu am ko ba ñëw fekkee nit ñi foofu jàppale leen même pas musique mais yeneen demee yàlla mën na ko Baye Soulay ñu ngi lay remercier bu baax a baax ci sa
invitation bi nga xam ne moom lañ ñëw fii nga dalal ñu foo xam ne moom waaw fu am solo vraiment ñu ngi jégalu si waa diwaan bi. sama diwaan la. yesaay sa diwaan la voilà ok voilà kon Baye Soulay moo ñu dalal fii ci diwaanam vraiment mu nekk nit ñoo xam ne vraiment am na solo moom ak ay manager am ñaari xalil yi waaw voilà ñaari xalil yi vraiment am na solo foofu la ñuy tàggatoo ak yéen ci Morolan TV di nuyu suñu cameraman bi Pape Mbaye di aussi di profité di nuyu sama benn boy bu tudd Fallou vraiment mi ngi ci jàpp di ñu fàtte aussi gars yi ñëw jàpp ci Morolan TV amuñu benn luñ ci mën a jàpp loolu gars yi jàpp ci ay publicité jàpp accompagner émission bi nga xam ne moom la ñuy def ak yeneen volet yëpp Morolan TV ñëw na xeeb mi ngi liggéey ci côté religieux information ak culture pour l'instant ñu ngi foofu koc den ci Morolan TV YouTube bi jaajëf